mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ginnaaw bu ñu sant yàlla sunu borom subhanahu wa taala julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, ñi ngi amaat mbégte ci yëkkatiwaat kàddu yi ci kanam kilifa yi di ci njëlbeen ñu nuyu suñu kilifa bu baax gi doon jiite julli gi Sëriñ Bachiru, ñaan suñu borom gën a dëgëral taxawaay bi te gën a wéral yaram bi. di nuyu it mboolem kilifa yi diine yi nga xam ne ñoo teew ci barab bi yépp, di sant mboolem mbokk yépp, di baalu ñëpp àqa di baal ñëpp àqa, di ñaan suñu borom jéggal ñu ñëpp te julli gi yàlla suñu borom defal ñu ko muy bañ a nekk suñ mujj julli, yàlla fekkaloo na ko ay at yu bare luñ ci jaamu lépp yàlla nangu. su ko defee xam naa daa mënta ñàkk ndax bis bi xat na, waaye ab yóbbal rek boo xam ne nii ci ndigalul kilifa yi dañ koy teg ci loxo yi ñu yóbbaale ko ñun ñëpp. su ko defee loolee nag man mi wax di jottali kàddu yi kilifa yi ak yéen ñi may waxal ñoo ci bokk yam. li may fàttali sama bopp di ko fàttali mbooleem mbokk moo xam yàlla dogal na kàddu gi di egsi ci yow, mooy la sang ba fàttali woon ba muy laataa dem te mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. wax na ne ci njàngaleem jullit léppam dafa araam ci ab jullit, muy alalam ak deram, maanaa bu mu ca def lenn loo xam ne dafa yelluwut. muy ab jullit wërta teg ci derub mbokkam jullitam lépp lu yelluwut, wërta def ci mbokkam jullitam lépp lu yelluwut. mbokk yi nañ bàyyi xel ci ne mën a jaamu yàlla toujours ñuy faral di wax ne baax na lool, waaye nag loo mën a jaamu yàlla na nga fexe ba sàmm ko ba jariñoo ko ëllëg. li ñuy jaamu lépp yal nañ ko muurloo. ay xàq mbokk yi duñ dañ di ko wax, ay xàq mbokk yi nañ koy moytu. magasin yiw bi nga yor mu bari lool, yal na nga fexe góorgóorlu ba muurloo ko ëllëg. na nga koy muurloo nag mooy am luy tax suñ borom jéggal la ëllëg ci jëf yu wax bi mu nangu ba bokk ca tànne fi ëllëg. moom lañ ñaan yàlla nañ ko yàlla defal. waaye mën a jaamu yàlla lool, mën a def lu baax lool, mën a góorgóorlu lool, waaye nag mën a defee ci des it teg ci yaa ngi yor ak nit ñi, yaa ngi jëw, yaa ngi rambaaj, yaa ngi yàqu jar, yaa ngi jël alali nit, yaa ngi yàq alali nit. lu ne ci adduna yaa ngi koy def ci kaw suuf. su ëllëgee sa li nga def ci lu baax doonte magasin bi yiw la, ay bori kese la. ay bor nag bu seeni borom jëlee seeni àqa, la desoon ca magasin ba danaan pëng, dara du fa des. kon ëllëg yawmal qiyaam gàcceeg ëllëg yàlla nañ ci yàlla musal. coono bu jurul njariñ suñu wajur daana ko wax, yàlla musal ci coono bu jurul njariñ. coono bu jurul njariñ mooy sonn fii nga doon liggéeyee ba nag bu ëllëgee nga fayee ko nit ñi, te nit bu ca bëggee mucc ëllëg day fexe ba bañ a yoreel fii nit àq yi nag mbokk yi yépp a bon, sa digganteeg sa bopp, sa digganteeg sa borom, waaye duñ dañ di wax ne àq yi jaar sa digganteeg nit ñi moo gën a yées. képp ku yoreel ku taxaw ci yoreel nit ñi àqam bu ko ñëwee lu mu mën a def bu ko ñëwee, ndax àq yooyu yu muy fayaat la ëllëg ci kanam yàlla. loola nag da cee fés bari na lool, waaye am na yu ca fés lool. léeg-léeg nga xañ nit adduna mu xañ la àllaxira, léeg-léeg nga xañ nit adduna mu xañ la àllaxira. jaar nga ci ab deram yàqal ko lu mu mënta góorgóorlu ba mu rafet, lu mu mënta góorgóorlu ba defaraat. ñaawal ab deram ñaawaleen waxum mënta góorgóorlu ba mu rafete, te la nga jaar ba yàq ab deram dareeru ci, nga xañ ko adduna mu xañ la àllaxira bu la jégalut. yàq ab deret léeg-léeg nit mën naa jaar ci am lu mu bëgg te jàpp ne nit dong moo ko mën a xañ, mu am fu mu jaar ci ay maaman ba liggéey diw. loolee day faral di am, waaye nag da nga yàq adduna mu yàq sa àllaxira. am na fu mu nekk muy ab société boo xam ne moo ko seere, nga bëgg a jot ci place ba mu ne ci am foo jaar ba yàqal ko ba mënatut a yor dara, yàqal nga ko adduna waaye dana yàq sa àllaxira. li ma bëgg a wax mooy mbokk yi adduna bii dara jëru fi, moo xam gànjaral la, moo xam daraja la, moo xam doole la, dara lu fi jar nga fiy def loo xam ne ëllëg yawmal qiyaam buñ la ko wanee mu nekk gàcce ci kanam yàlla. te damay faral di wax ne gàcce fii ñu toog ñi dong ku fi amoon gàcce dana la rey, waaye naka moo nag ëllëg yawmal qiyaam ga nga xam ne lu yàlla masa sàkk ñooy bokk teew. min aadama alayhi salaam ila axiri man wulida, tàmbalee ci aadama ba ku mujj judd, ñoom ñëpp ñu bokk daje ci qaan safsatan laa tara fii iwajan wala amta. amul barab bu tàlli ñaa ngi tax ban nañ ñëpp bokk teew. yawma tubla sarair, bis bi ñu weer secret yi mu leer na nañu ci nit
diw yaa fa jaaroon ba am ba def ci jëmmam wala nga def ci alalam loo xam ne yàqal na ko loo xam ne nii fii lay feeñee ci kanam yàlla moo xam ak wàllu boo mën a jaar duñ dañ di wax ne alal fi mu yóbbu nit ñi ci jamono ji ñu toll tax na ñuy togg ak yu baaree bari am na ñoo xam ne fu ñu mën a jaar pour am alal dana leen ko jaral doonte dañuy dem ci nit mu ne leen andil leen lu bokk ci nit nga dem ci koy sang néew ne ko fexeel ba daggal ma ci jëmm ji dara allahu akbar nga xam ne ba muy sang yow miy daggaloo ci jëmm ji dara ragaloo yàlla moom miy sang it ragalul yàlla fexe ba dagg dara ci jëmm ji jox la ngir nga defal jox ko diw ngir mu defal la loo xam ne sa da ngay am alal wala nga dem ci diw mu ne la man nga am alal de waaye nag da nga may yoole diw moo xam sa soxna la moo xam sa doom la nga nangu nga xam ne la muy def ay njabar lay doon boo ñibbi si day wéri di wala mu dee lu ko fi jar ëllëg yéma la fa am nga ne tëll ci kanam yàlla say loxo xonk coy ci deret diw yaa ko rey foofa jooju ak fan nga koy fayee ndax fii la ñuy liggéeyee fee dañ koy fayoo fee kenn mënu fa liggéey te li nga liggéey fii jëgul kon mbokk yi nañ dellu si waat xel te xam ne alal ba neex dee ci neex mooy am naa ko moom waaye mënu fee jël lu may sa wërsëg man lañ la askan lu bari toujours ñu koy faral di wax man lañu askan lu baree bari nga yor ay millions yoral ay milliards mën naa bari pour ñoo fi nekk yaa ko moom waaye doo ci def lu may lekk naan woddu jëriñu ci maanaam def ci fekk si biir bàmmeel la nga des lépp wërsëgu jàmbur la kon moo tax ñu war risque xaqan ma bihi yuntafau xalaalu naw makruhu naw mumtaniu risque wërsëg mooy li nga jël ci sa alal li ci des wërsëgu jàmbur la soo ne fàtte ko soo faatu ñu doon kon na bokki nañ dellu si waxee lii rek lañ doon fàttali ñu ngi ñaan suñu borom may ñu njub te may ñu wér te may ñu ak sàmm te nangul ñu suñu jaamu yàlla te laqal ñu fa yàqegul yàggal suñu kii bi te wéral leen suñu mun taxaw suñu borom yàggal ko fi ba naal yi mun na lépp ci liggéeyal ko l'islam suñu borom eggale ko dañ ànd koog moom jërë ngeen jëf assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu